أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen jaajëfal fi ñu leen baaxoo nuyoo te mooy fii ci seen talabul xilmil asrar di leen sant bu baax ci safoo liggéey bi ak bëgg seen bi te saa su ne ngeen woon seen cofeel ci seen bi ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax di wax ne ñi nga xamante ne gan leen ci seen bi dana abonné tey partage vidéo yi te di ko sem bu dee amal na leen njariñ bu ko defee ba tey ñu indil leen loo xamante ni ci wërsëg lay dox wërsëg xam nga wërsëg dafa am solo lool ci dundu doomu aadama bi ndax loo mën a am te amoo wërsëg daanaka ñàkk wërsëg ga mën naa nëbb loolu sax waaye nag li ñuy wax naan ñàkk bon ci waaju baax ñàkk bon ci waaju baax waaye nag def loo xamante ni daal suñu borom dañ la mën a xéewal wërsëg boo xamante ni dañ ci mën a faj say xaajo loolu moom baax na lool te loolu lépp suñu demee ci alquranul karim dañ ko cay fekk du ko génn kon loolu ku nekk ci ñun war na cee mën a góorgóorlu ba xam loo xamante ni heure boo xëyee suba bala ngaa def dara na nga def loolu boo ko defee rek yàlla dal la defal tawfiq bu baax incha allah moo tax ñu fas yéene di ànd ak yéen saa su ne heure bu suba teel gi jotee rek ñu indil leen loo xamante ni ci wàllum wërsëg rek lay dox moo xam ak wird lay doon moo xam ak julli lay doon moo xam ci salaatu ala nabi lay doon moo xam lu mën a doon rek te la jëm ci loo xamante ni day yombalal nit ki wërsëgam tey nag ñu indil leen benn saar ci alxuraan saar woo xamante ni day ubbi wërsëg bu baax a baax day ubbi nit ko tëju te tamit bu ko nit ki defee ca bis ba suñu borom dina ko wërsëgal dara tàbbi ca loxoom ci bis booba insha allah su amee lu mu bëgg sax ab lim bu ko neexee bu ko defee pare mën naa tudd lim boobu ñaan ko suñu borom dina tàgg nit mu indil ko loola noonee ci coobareem insha allah loolu na ko nga koy defee dangay jàng bismillahi rahmaani rahim isaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan boo ñëwee ba ci baatu afwaajan danga koy baamtu 92 fois limut Muhammad 92 fois nga koy baamtu juróom-ñeent fukk ak ñaar nga àggal boo àggee nga ñaan sa soxla àggale saar wi comme bi maanaam danga naan isaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan ba mu mat 92 juróom-ñeent fukk ak ñaar soo paree nga àggale saar wa ñaan sa soxla li nga bëgg mu dugg ci sa loxo ca bis booba noonee suñu borom dina ko tàggat jaarale ko ci jëmm wala mu jaarale ko foo xamante ni dina ñëw ba dugg ci sa loxo insha allah lim bi nga soxla sax nga ko tudd ci biir ñaan gi su ko defee jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah loolu la leen indiloon ba tey ñu leen ni présenté ndomb gi nga xam ne ci wërsëg lay dox ak ndomb gi nga xam ne kaaraange rek moo ko tax a jóg ak gi nga xamante ne mooy dox ci wërsëg ak bayre ak gi dox ci kaaraange ak képp koo xam ne bëgg naa leerlu ay mbiram te mooy listixaar suñu wootee ci numéro yi di affiché rek dinañ ko ci jàppale bu baax a baax incha allah ba tey ngeen di wéy di gën di abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi bu fekkee ne vidéo yi tamit amal na leen solo ngeen di ko sem ñi ngi gis tamit bu baax a baax bëgg seen bi ak abonné gi ngeen di abonné ak sawa gi nga koy sawoo ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax te ñu ngi koy gis di leen ci jaajëfal bu baax a baax di nuyu ñëpp rek
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ngeen abonné bu baax a baax tey sem vidéo yi te di ko partagé jërë ngeen jëf.